waaw tout droit sama gars yi final poids lourd lambu Diouroup Marché le 12 novembre 2023 waaw ndeysaan suñu ñëwee Diouroup suñu xel day dem ci suñu grand wala suñu papa ndeysaan suñu tonton Malick Gakou Ndioudax wala nga ne Malick Ndioudax ndeysaan ak waa kër ga yëpp nuyu nañ leen ziar leen bu ñëw Diouroup ba ñibbi te duñ leen ziar ndeysaan final baa ngi noonu diggante Birame Mbissine Sène ak Ndiangar Faye waaw ndeysaan Ousmane Ndour Ousmane Wari from Diouroup ñoo ngi lay bëgg di la ziar ndeysaan sunu grand Moussa Bakhoum borom Diouroup bëgg naa la ziar la aca final Ndiangar Faye Birame Mbissine Sène waa 100% Général TV nuyu nañ ñëpp di leen bëgg di leen ziar di leen ñaanal jàmm ak tawfeex daan leen yokk leen abonné yi di leen aimé vidéo yi surtout waaw képp kuy seetaan vidéo bi aimé ko soo mënee commenté nga commenté su la neexee nga partagé waaw waaye aimé bi am na si solo objectif 100 000 abonnés ndeysaan loolu lañ bëgg ndeysaan balaa ñoo dugg ci janvier bi incha allah waaw Birame Mbissine Sène moo ñëwoon ginnaaw Ndiangar Faye moom lañ jàkkaar loolu 1 minute 31 secondes Birame Mbissine Ndiangar ñoom ñaar dañoo xaw a bokk bëre de waaw ndeysaan animation Koumba Diaga Diouf Pape Ndiaye Karak Birame Mbissine moo daan demi-finale Yankuba Sarr Ndiangar Faye daan demi-finale Mbourok Ndambe mise bi 700 000 la poids lourd waa léegi Yékini Djilass Yékini bu Djilass ndeysaan moo ko jël ci Etienne Diogoy Diouf raw goddu Mbalka Yel moo ko jël ci Petit Avion waaw 2 minutes 18 secondes dara amagul de ragal naa ndeysaan ku njëkk a jóg boo jógee jël bi baaxul sa morom dalay daan de oui boo ku ci def action na assuré si ñoom ñaar walu 700 000 final baa ngi noonu Birame Mbissine Sène Ndiangar Faye waa les Yékini Djilass moo ko jël ci nga xam ne mooy Amadou Mbalka Yel président Aliou Petit Avion ndeysaan lamb Diouroup Marché 12 novembre 2023 100% Général TV la synchronisation avec sunu lamb Birame Mbissine Ndiangar ñoom ca combat ba ndeysaan waaw 3 minutes de combat 3 minutes 45 secondes 3 minutes 50 secondes yomb final la ay ndaanaan lañu nee naa la ñoom ñaar ne ko songu sa morom sa songu baaxul kenn ko dalay daan de waaye loolu laa gis de ay jël kat lañu ñoom ñaar ñëpp dañuy jël Ndiangar Birame Mbissine ñoom ñaar ku ne jël na drapeau dem Ndiangar moo jël poids lourd Thiomby Birame Mbissine jël poids lourd Kaolack kan mooy doublé ndeysaan ñoom ñaar démb ku ne jël na drapeau Birame Mbissine moo jël poids lourd Kaolack ci kaw ordinateur Ndiangar moo jël poids lourd yi Thiomby ndeysaan ñu xool kan mooy doublé kan mooy tegle drapeau Ndiangar lay doon wala Birame Thank you.
ko ndombo Jangar war na ko ndombo waaw Jangar da ko daw jël ko plaqué Birame Mbissine dóor ko tànk ñu jóg rëpp jóg Jangar war na ko ndombo de Jangar Birame Mbissine lii lan la nii Birame tourné na Birame Mbissine Jangar waaw waaw gaay lamb ja jeex na de Jangar Faye daan na Birame Mbissine Sène General TV, don't give me